président. l'incassable Ben. noo def. ça va. naka campagne bi. ça va campagne bi neex na. naka coono bi ak heure ndogu bi nii. non mais on gère quoi. ah gars yi moom gis nga sécurité moom. gis nga ñu ngi xëccoon ndogu bi jamono jii nii. non mais ñoom dañoo sonn vraiment. xam nga caravane moom bu la nit ñu bëri toppee foog sécurité bi liggéey quoi. waaw loolu la de. bu sa caravane yooyu nag moom. mais am na benn ba nga waxee ne ba tey da ngay def sa déclaration de patrimoine am na benn candidat Amadou Ba moom nee na moom déposé na OFNAC ba pare lan nga koy wax. non xam nga loolu moom rasu la rek. article 37 constitution Sénégal. mooy ndeyu charte réew mi. dafa wax ne le président de la République nouvellement élu day def déclaration de patrimoine mu teg ci naan conseil constitutionnel da koy rendre public. kon déclaration de patrimoine boobu elle est destinée au public. parce que moo tax conseil constitutionnel am obligation rendre ko public. bokkut ak déclaration de patrimoine booy def OFNAC boo xamante ne kenn du ko mos a gis tant que amoo problème. boo amee problème sax kenn du ko mos a gis parce que c'est une déclaration de patrimoine confidentielle. lii solos def déclaration de patrimoine laata ñu lay fal dama trouvé que c'est malsain que tey nga am ñu fal la parce que wóolu nañu la jàpp nañu ko sa loxo set la nga toog ba jamono jot ñu fal la nit ñi mënatuñu dara nga dem ne 20 milliards laa am fekk na yow ñëpp xam nañu ne fi nga jaar bu doon yow sa loxo yi set nañ warloo mën a am 20 milliards. man su ma doon def noonu su ma defee sama déclaration de patrimoine Sénégalais nañ xam ndax laale naa ci alalu réew mi wala laale moo ci Amadou Ba nag mi nga xamante ne moom lu ne def na ko biir impôt bu ñuy def conférence de presse janvier 2016 pour di ko ne na bàyyi alal réew muy saax-saaxee ci suñu liggéey boobu on a évalué woon nañu perte bi ci à 50 milliards yoo xamante ne daf ko jox ay entreprises yoo xamante ne fraude fiscale la ñu leen jàpp woon